أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بركة سيدنا فاتح البشر والأمن والجنة في صلاتي وتسليمي على مقيم السنة السلام عليكم ورحمة الله ndongali Mbàkke Jaaj ma Fatih al Bichri sapep Serigne Sam Mbaye bi moo leen nuyu di leen jaar di leen ñaanal tawfiix ju ànd ak taysir di ko sàkkuwaat yéen dañoo fas yéene àndaat ak yéen ci naafilay weeru koor gi comme nañ ko daan defee di ñaan saa borom dugal ci koor gi ñu dugg ci ak bismillahi rahmaani rahim génn ci ak alhamdulillahi rabbil alamin naafile ñu ngi koy jëlee ci téereb Serigne Son bi Mbàkke bi ñuy wax Xurratul Hayni di ñaan saa borom defal ñu tawfiq ak taysiir kon nag ngeen topp ñu ci Facebook bi Mbacke Diagne Bichri Force wala YouTube bi Touba Kawon Diagne TV wala statut WhatsApp bi mu di 77 653 22 02 incha allah diiru weeru koor yëpp fas nañu leen indil naafile yi comme nañ ko daan indee tey dinañ ci boole comme nañ yeneen vidéo nañ daan def rek incha allah vidéo yi am solo yoo xam ne dañ ko jële ci suñu soppe ba Serigne Sam Mbaye radiyallahu taala anhu ak yeneen vidéo yoo xam ne si ni yëpp day am solo ñu am soob na yàlla kon nag ñu leen sant di leen gërëm di ñaan saa bu defal ñu kóorug jàmm ak salaam